صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكي نونغي ندي نيو تي تورو سيرن مختار خليفة بي في نيك سيرن لاوين ak turu njaboot gi yëpp di sant sëñ Fallou Bousso Tamba. wax yi yëpp moom sant sëñ Fallou Bousso Tamba la sant njabootu sëñ Tuubaa gi fi nekk soxna maam Jaara Mbàkke mii nga xam ni di doomi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ànd ak njaboot gi mu àndal ñu ngi leen di sant ci turu kër gi turu sëriñ bi di sant sëriñ Fallou mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi nag am naa li ñuy wax sans commentaire la waxtaan wi kenn mënu ko commentaire ndax dafa leer ba noppi. xam nga lu leer naññ boo ko bëggee commentaire da nga koy lëndëmal waxtaanu sëñ Fallou wi noonu la mel ku ko bëgg a commentaire da nga ko lëndëmal ndax leer gi fenn mënee su koo weesu lu waay jàngati mën ngaa jëriñu ci wax ji wax yi nu borom xam-xam la wax borom xam-xam bu waxee ñaam xam-xam dañ cay jëriñu ñëwmul xam-xam jëriñu si waxin wu jafe nag la waxin woo xam ni ña jàng ba sori dañ cee mën a jëriñu ñi jàngul dara mën cee jëriñu bari na borom xam-xam yoo xam ne bu ñu waxee borom xam-xam yi rek kay jëriñu waaye ñu jàngul dañu xool waaye duñu dégg waaye moom ñoo xam ñëpp dañ cee mën a jëriñu moo tax mu commentaire moom li ma bëgg a wax rek mooy ñoo ngi koy sant bu baax ci turu kër gi di ko ñaanal sunu borom may ko fan wu gudd ak wér barkeb sëñ Tuubaa yokk xam-xamam yokk wërsëgam yokk pas-pasam ba li mu bëgg a liggéey sëñ Tuubaa ci yoon wi mën ko ni mu ko bëggee soxna maam Jaara Mbàkke mi noo ngi lay ñaanal sunu borom yokk may la fan wu gudd ak wér yokk say xéewal ba li nga bëgg a liggéey sëñ Tuubaa sa maam ja nga liggéey ku ni nga ko bëggee. sëriñ bi nag li mu doon waxtaan wi dafa mel ni ci sëñ Malamine la ëpp waaye xamle wut sëñ Malamine sëñ Tuubaa la doon xamle waxtaan wi sëñ Tuubaa rek la doon xamle ndax ku defar ku mel nii tey kenn ci junni yi nga defar te bokk ci ña ca gën a doon ndaw ndax sëñ Malamine ñi ko mag ci kuréel bi àndoon ak sëriñ bi moo ëpp ñu mu ci mag bari na ci yoo xam ne mat nañ ko waajur kon moom ci gënoon a sëriñ Saliou Touré nee na ma dafa toog ci kanamu sëriñ Bassirou sëñ Malamine ñëw egsi ak màggataay ba bàyyi ma jëmb si la egsi di kot màggataay ba sëñ Bassirou di leen xool ba mu yàgg mu ne sama gaañ yi ñu ngi bëgg a màggat de su nee na sëñ Malamine ne ko moo ne noo doonoon gone yoon wi de da nga xam ni kon moom ci gone yoon wi la bokkoon moom bàyyi ma jëmb si la ak ñu mel noonu kon ñu leen mag ci ñaandoon sëriñ bi dafa bari kon sëñ Malamine kenn la kii mu doon xamle nii kenn la ci junni yu sëriñ bi defar kon ku defar junni yu mel nii yu ragale yàlla nii sëñ bi misaal na ci ragal yàlla sëñ Malamine lu waaye naa leen ci wax benn bu yéeme boo xam ne kilifa ma ko nettali barki bu yàggut métagul at ci weer yii la kilifa ga mën naa ko tudd mi ngi dund waaye jërul tudd waaye kilifa ga ko nettali lii moom dem na kilifa gii nee na ma sëñ diw Mbàkke la ci mag ñi la bokk dafa dëkkoon njaareem ay jamono nee na dani ko ki ma nettali moom lay waxal ne ko dama daan def bala maa génn dëkk bi dem tàggu sëñ Malamine mosuma nangoo génn dëkk bi te dem ma sëñ Malamine tàggu ko ba mu ñaanal ma nee na ma ñëw ci sëñ Malamine di ko tàggu ne ko damay dem sow tasanteeg ñu noddu mu ni ma nan de ànd dem jàkka ja ba ñëw nee na ma ànd génn ci kër gii nee na bi ñu nee tëll ci mbedd mi yem ci góor ak jigéen gu ànd nee na yëkkatam ga nee na damaa tiitloo te daa gis rek góor ak jigéen gu ànd di dox góor ak jigéen gu ànd di dox rek mën naa am sax
boo demee jëkkër ak jabar la wala nang waaye góor ak jigéen daal ànd nañuy dox nee na yëkkatam nga damaa tiitloo nee na yëkkatam gi bàyyiwu ko bañ dem ca jumaa ja ba julli ba yëkkataat ba ñu agsi ci kër gi nee na mi ngi jooy nee na bi ñu agsee ci kër gi bi ma ñaanal mu ni ma li ma teg sama bët tey defoon naa ni dinaa dund ba dee te duma ko teg sama bët góor ak jigéen guy dox góor ak jigéen guy dox li ma teg sama bët tey defoon naa dinaa dund ba dee duma ko teg sama bët waaye maa ngi ñaan su ma ca naratee teg sama bët yàlla naa fekk sama waaj daal di may ñaanal ma dem Ndakaaru ñaari fan laa fa am ñu woo ma ne ma sëñ ma Lamin nelawoon lii kilifa ma ko nettali ba ci weer yi yàggut kilifa gi moom mi ngi dund ka ko nettali moom nelawoon ndax kilifa la mag la waaye kii moom mi ngi dund xam nga sëñ ma Lamin yéeme wut ki defar ku mel nii moo yéeme sëñ Tuubaa mu defar kii moo yéeme te kii nag di kenn ci ak li ci sëriñ bi wax li mu yéeme di kenn ci junni yu mu def ay junni yu mu defar koo yéeme kooku kii sëñ Tuubaa rek la doon xam le kon nun li ñu war a xam mooy ki na am kan la sëñ Tuubaa mi nu am nu xam kan la lii mu man ni ko man ndeem am ne bëri wut ndax sahabatu rasul rek ñoo meloon nit ñi sëñ Tuubaa doon defar sëñ Daam Abdourahmane sëñ Mbàkke Bussa sëñ Daara Asan Njaay ak ñu mel noonu Cheikh Ibra Fall Cheikh Mandoumbe ñu mel noonu ngay lim ba suba kenn koo ci lim mu mel ni kii mbaa mu raw ko kii yéeme ki def lii moo yéeme kon kooku rek moo jar a yéem sëñ Tuubaa rek a jar a yéem sëñ Tuubaa rek a jar a yéem moo tax nu war a xam li am lan la bu ko defee ne kon loolu liñ ci war a jëlee noonu comme bind surtout rawatina njabootu sëñ ma Lamin ñu góorgóorlu ci jéem a doon ay taalibe sëñ Tuubaa leneen luñ góorgóorloo lu dul loolu noo ngi wàcc suñ loxo ndax bu dee diine la bu dee alxuraan la bu dee nangam lu mu doon bàyyi na ko fa mu jógee kon li mu doon dabu si fii ba am ci cër bu toll nii nu xam loolu jéem koo dabu noonu fas yéene doon taalibe Sëriñ Tuubaa képp te bañ cee dolli leneen fas yéene doon taalibe Sëriñ Tuubaa góorgóorlu te jéem koo delloo njukkal nag ndax delloo njukkal gi mooy ki mel nii jur la ci yoon wi jëmbat la ci yoon wi ba noppi dénk la yàlla kooku mënatoo ko fay ki mel nii jur la ci yoon wi jur la ci diine yar la ci diine jàngal la jur la ci yoon wi def lépp taalibe ba noppi dénk la yàlla te ndénkaanam loolee nan dal xel ci ni sunu borom ndax sunu borom ku fonk ko lëri la te nangul na ko yaa ilaahi wadiatun laka wuldi wa sahaabi fa xum bihim min baadi nun dénkaanul yàlla la dana war a gore ndénkaanul yàlla la dana war a gore doo di taalibe nan fas yéene doon taalibe Sëriñ Tuubaa te jub te jubal te bañ cee boole leneen buñ soxla leneen buñ bëgg dara nan bëgg Sëriñ Tuubaa rek tey liggéey Sëriñ Tuubaa dong bañ cee dolli leneen yàlla na nu ci yàlla dimbali nag ci kattanam ak mbaaxam sëñ Fall ñoo ngi lay dellu sant yàlla na la yàlla may fan wu gudd ak wér sant nan la bu baax noo ngi sant itam sunu xalifa bii di si Muxtaar di ko ñaanal sunu borom may ko fan wu gudd ak wér waaw sunu xalifa bii di sëriñ Muxtaar ñu di ko ñaanal sunu borom may ko fan wu gudd ak wér ci barkeb Sëñ Tuubaa mu yàgg fi lool te wér lool barkeb Sëñ Tuubaa di ñaanal it sunu mag yi nga xam ne ñoo fi nekkoon te jiitu di ko tàmbalee ci sëriñ Basiru sëñ Alaaji Naar sëñ Cheikh Diop sëñ Moustapha sëñ Tafsir sëñ Daam Abdourahmane sëñ Murtada ak soxna yi ñoom ñëpp nga xam ne kenn ku ci nekk ni nga meloon fii nga jaaroon lii lañ la jëmbatoon noo ngi leen di ñaanal yërmande yàlla ci kattanu borom bi yal na leen yàlla yërëm yal na leen yàlla gërëm yal na leen yàlla tabbal ci àjjana yi kawe ya noo ngi nag ñaanal sunu mbokk yi nga xam ne ñoo fi ñëw Alaaji Moustapha Diaw di sunu mbokk di sunu doomu baayam di woon wóolu la réew sëñ ma Lamin nekkoon maamam nekkoon ak moom ci loxoy Sëriñ Tuubaa dénk ko sëñ ma Lamin ma ni te moom mu fonk kóllëre kër gi lu xew ci kër gi mu jóg Alaaji Moustapha Diaw lu xew ci kër gi mu jóg te mag la mënoon nay yeble am nay doom am nay sët am nay ndaw mënoon nay yeble waaye du yebal kenn lu xew mooy jóg boole koog nag alalam di ñëw waxtu wu ne kër gee ñuy defar ci Tuubaa kër sëñ ma Lamin ga ñuy yeesal ku dul sëñ Muntaxa moo la ci ëppale te ba fii ni toll mi nga def ba bu yàggul donc mu loxoom ñëw na waxtu wu nekk mi ngi laaj fu kër gi toll di yónnee ay addiyam ba noppi nag te lu xew mu jóg noo ngi koy sant bu baax di sant suñu bonk yi nga xam ne ñoo bàyyi koo Dagana noo ngi leen di sant noo ngi leen di gërëm ndax Dagana sori na lool Dagana sori na bu kenn ñëwoon wala ñaar mu doy
waaye délégation lañ def day mel ne kenn newu ca dëkk ba mag mu nekk ca dëkk ba mag mu nekk ca dëkk ba doomam ñëw na wala sëtam ñëw na noo ngi leen di sant noo ngi leen di gërëm noo ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér noo ngi sant ñëpp noo ngi ñaanal sant it ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ Moustapha Diaw ak it daal xam naa ko ma fàtte sëñ Moustapha sëñ Mokhtar dana ko mottali noo ngi sant ñëpp daal di dellu di sant soxna Jaara noo ngi lay sant mbooloo mi nga jiital yàlla na la ci sama may ndam ci barkeb sëñ Touba liggéey soxna Jaara bii nga jiite yàlla na nga ci am ndam lu kawe sa njort ci barkeb borom Touba yow itam ku am kóllëre nga ku baax nga loo xewle ci kër gi mu jóg noo ngi lay sant bu baax te di la gërëm noo ngi sant nee na doo ngay tërbee sëriñ Saliou yi bari na ci ñoo xam ne ñëw nañ teew si nañu am na ci ñu ma gisoon waaye am na ci ñoo xam ne damaa nekkoon ci biir mbooloo ma tax gisuma leen kon daal noo ngi sant ñëpp daal ci gàttal kon daal xam naa li ci des dañ koy bàyyee sëñ Mokhtar moom mottali ko balaa gën a guddi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar